aca ndeysaan final bu seer diggante Kor Marie bu Njongon aca ndeysaan donc wena mbarna mbinalo rena mo iska drapeau gayna ko Kor Marie gayna ko aca ndeysaan gayna ko bu mbul way andona ten refu Kor Marie bu Njongon aca final bu seer gayna ko ten joxo ina ciñ Kor Marie i njas-nortu aca ndeysaan final fa diggante Kor Marie gayna ko aca ndeysaan ñaari xale yi dañoo mën a bëre ñaari technicien lañu diggante gayna ko Kor Marie alors combat préliminaire premier combat il y a 10 combats préliminaires Kor Marie gayna ko Kor Marie gayna ko naa leen combat bi combat jine lay doon ñaari xale yi dañoo mën a bëre arbitre premier combat préparé leen Kor Marie gayna ko ñu annoncé leen lambu buy ak yu ma bind ñëw ak samedi buuli nee na xamaguñ ñu teg nag mais boolu ñetti mbam lañ teg ca buuli ndeysaan nee naa leen xale ñaari naataango lañ ñaar ñu mën a bëree gayna ko daw Kor Marie gayna ko Kor Marie gayna ko Allahu akbar lii bëre jine la quel final Allahu akbar Kor Marie daan na ko Kor Marie bu Njongon daan na gayna ko bu mbulum quel final